cadré rek nañ ko cadré rek. ñu ngi koy ñaanal sëy bu barkeel suñu rakk jooju Kiné Ndiaye Rose yal na yàlla barkeel milliard bi ñu takk ko si jàmm nga sëy ci jàmm nag commencé teg ndogu nag te wàññi fecc yi tamit dama bëgg fecc acca ñu enchaîné rek ci li nga xamante ne bii moom moo di émission bi tey fi ma jëm ak yow xam mooy lan nga nekk ci kër di sëy dañ koy jël exemple ci Ngaaka Blindé ak ki nga xamante ne moo di Fatel nekk nañ di sëy lu yàgg amuñu njaboot waaye dañuy gis ne internet bi à tout moment bu ñu nee diw am na doom rek Fatel day am lu ko metti trop parce que dañuy taf photo ki am doom bu mel ni ñàkk am doom boobu noonu ci sëy am na lu muy def ci ki nga xamante ni bi moom moo di sëy mën na dem sax ba juróom ko li nga xamante ne moom moo di feebar sëy ak ñàkk am doom doon ci dimbali tuuti Junior sëy ak ñàkk am doom ku doon bind sa bopp di séddale kenn du la ëppale nit ñi nañu gëm yàlla nañ delloo ci seen xel ci yàlla kuy maye borom bi subhanahu wa taala mooy maye tey doom ja ma war a am bu dee dina ko am bis at ba mu war a juddoo bis ba mu war a juddoo heure ba mu war a julloo dara du ci jaas kon ñi nga xamante ne dañuy sëy ci kër amuñu doom ñu fekk ci goro bu leen di sonal di leen xas mais ñoom dañoo weddi yàlla ndax dañ ko waxaale woon ci sëy bi kenn waxaalewu ko ci sëy bi sëy àpp la doom àpp la ci sëy bu ci waree juddu kenn mënu ci dara waaye yow yaa ngi xas nit ki nag loolu nga war a am doom mu ëmb di wasin maara day taali doom ji juddu moom mu dem waaw mais bu toogoon bañ a am doom te ay waajuram di ko gis ak mu dem ban moo ko ci gën a mu toog ñu di ko xool mu bañ a am doom ba koro yàlla di ko jël moo gën kon nit ñi nañu bàyyi ñu ñuy sonal naan leen amoo doom di la xas wala ñu takkale wujju ba am doom ñu dool ko xase loolu baaxul yàlla mooy séddale mooy maye ku doon bu doon kuy nekk yaay may sa bopp man mi duma toog fii maa ngi dawal samay ranz yu baax ñu tegle samay or ba muy wàcc mais gis nga yàlla mooy séddale loolu lan la mën a def ci sëy maanaam kii sëy ñu koy xoolee ne loolu amoo doom surtout nga nekk ci kër bu mag waaye ni mu mën a def ci sëy mooy bu fekkee yow dangaa faible ndeysaan yow xol bu ndaw am na xale yoo xamante ne dara xaju ci ñoom te boo leen xasee loolu wala seen bujju peccur gu am doom amuñu ko dafay am ni muy def da leen di frustré te loolu baaxul te loolu ñi koy def ñu bëri mooy ñi la war a entourage bi la war a jàppale defal la ni la lii du dara ñooñu ñooy wëlbatiku di la gën te loolu baaxul xale yu bari ñu ngi am naqaru xol ci biir néegu sëy mu seen moroom amee doom sax dañuy am lu leen naqari parce que bu fekkee goro la war a jëkkër comprendre lu leen rek day am ni muy def ci ñoom nañ bàyyi loolu xam ni yàlla mooy maye doom mais doomu aadama mayewul doom. parfois nag nga gis koo xamante ni bii day takk jabar ñu toog lu yàgg amuñu doom mu dem wuti beneen jabar bi am doom maanaam loolu lan lay def ci doomu aadama bi nga xamante ni mënul am doom. waa xam nga léeg-léeg ndeysaan nag nga am jabar amagul doom du ma ni mënul am doom amagul doom nga takkal ko wujju ba am ëmb ma ëmb loolu gis naa ko bari na fii mais am na ci ñoo xamante ne ndeysaan dañuy gëm yàlla rek bu koro yàlla di leen jël boo leen doon xas sax duñ la faale xam nga ñoom lu leen ñor mooy l'essentiel yow ku góor gi ma takk indi ma ci kër gi sonaloo ma rek keneen ku ma xas mettiwu ma mais damay dénk ñi nga xamante ne amaguñu doom ci biir amaguñu doom ci néegu sëy bu ñu am naqaru xol buñ ko xalaat buñ ko def dara parce que yooyu junior gis nga cas yu mel ni dafa bari ci àdduna ba nga xam jur na lu bari nag jur na lu baree bari junior lii ma lay wax nii jur na lu bari dama naan dañ naan mag yàgg na ak yàlla mag du yàlla mais dafa yàgg ak yàlla gis nga dafa am suñu koñ ku ñu dëkkaloon koo xamante ni dafa sëy ak jëkkëram 10 ans amuñu doom yaayam benn doom boobu rek la ko mayoon fu ne yóbbu na ko fa paa bi nga ko mujjoon yóbbu paa bi ni ko bul ñaan lu mukk ci moom mii pour mu am doom parce que gisuma ko ci dundam mère bi ni ko waaw teewul mère bi di laajte ba ñu yabal ko ci benn papa bu defal ko ay ñaan mu ëmb ay seex gis nga koro ba mu wasinee seex yi ba seex yu juddu la doom ja dem muy mère bi jooy nii waxoon nañ ko waaye bëggoon rek doom ji am ak doom waaye bu dee mu doon tey du mu ñaan lu mukk pour doom ji am doom léegi déjà yow doom ji takkandeer boobu nga gisoon tey muy sa doom dem na bàyyi la ak ay seex ngay mag
mère boobu mag la woon kon dafa am yoo xamante ni buñ la nii lii mënul nekk rek bul forcer boo forcer rek leneen moo la ci jur. mais ndey nag Sénégal nag boo fi am doom nag da ngay sonn de. ah mais nag. mooy Seyda moo doom da waaw ngay sonn trop. mais nii na mais xoolal bul xool nit ñi yow sa mais boo fi si amoo doom mais kan moo la ko teg da nga léegi da ngay dem àbbi ji doom lan nga nan ngay def lu dul gëm yàlla ba yàlla mi la ko teggi ko gis nga nit ñi seeni bëgg-bëgg rek lañ xam yow xoolal li la arrangé ak li nga xamante borom bi subhanahu wa taala moo la ko teg doomu aadama tegu la ko bu doon doom joo xamante ni dañ ko teg ci marché bi di ko jaay mu leer na ne lii yow yaa ko jur force danga koy foqati joxe sa xaalis parce que yow yaa ko moom mais du noonu yàlla mooy bind moo ñu bind ñun xam bis bi ñuy judd xam bis bi ñuy dee waaye léegi bu la ko may noo def da ngay dem fexe def loo xamante ni yow nit ñi ngay xool duma ko digal ñi amul doom xool leen bis bu jotee day gaaw bis bu jotee day yomb doomu aadama yi wax lañu ni ak xas taqul ci kenn dóor taqul ci kenn wax loolu bon taqul ci kenn moom laay digal mais góor ñi ñoom ñooy jàppale seeni jabar man xam li may bañ mooy yow nga xam ne aw ma yow sama jëkkër nga dima ko xasee naa ma wutil doom non loolu moom mën na finistre nit mën na rey nit mais bu ko nit ñi waxee amul problème man bu doon man su ko nit ñi je m'en fous xam nga kan moo ma koy wax mu metti ma yow mi ma takk ci farata yàlla ak sunna nag ma mat bis boo ma ko xasee nag waaw bu boobaa nag dina ma naqari lool mais keneen ku ma ko xasee mettiwu ma dëgg la ñoom laa digal nit ñi ku leen ko xasee ku dul seen borom kër bu mu leen naqari macha allah ba tey ci wàllum sëy la ñuy dugg góor ñi nëbb seen jëkkër góor ñi nga xam ne ñu ngi nëbb seen jabar maanaam yenn saa yi nga nekk ak sa jabar ci sëy comme exemple kaaw Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ñoom dalay wóor na seen famille seen jabar yi xamuñu ci lan lañ nekkoon góor buy nëbb jabaram di ñëbb jabaram ba bés ñëw clatement am loolu lan la mën a def ci ki nga xamante ne bii moom mooy sëy ndax tamit góor war na mën a nëbb jabaram parce que damay dégg ñu naan góor du lépp lu nga war a wax sa jabar nday loolu loo ci wax. waa Junior gis nga sëy bu amul communication du dem sëy dafa war a am base bi mooy communication mais nag comme li ma la wax du lépp la ñuy wax parce que ñun jigéen ñi boo ñu waxee lépp bu ñu meree sotti la ko góor ñi foofu la ñuy bañee wax seen jabar lu bari am na loo moom am na lu mu moom mais jabar dangaa war a waxtaan ak moom jabar dangaa la mu war a xam ci yow da ko war a xam lu mu warul xam ci yow waru ko xam mais lu mu war a xam ci yow danga ko war a xamal parce que nëbbatu baaxul te boo nëbbee sa jabar bis ñëw nga nëbb ko lu mu xam ci yow rek bañ na la jigéen ñu bari ñu ngi sóor góor suur ko ni kii banaa ko àddina ak illaaxira parce que lu bari danañ koy nëbb te góor jigéen mooy sa yaay. est-ce que yaakaar nga ne kaaw Pape Cheikh Diallo bi exemple bu fekkonte ne waxtaanoon na ci ak jabaram ne ko lii laay dund est-ce que yaakaar nga ne jabar mën na koo génne ci loolu. Junior kañ nañu waxtaan nag ñun ñaar lu bon kenn du ko wax. ndax góor ndax jigéen mën na génne situation. waaw jabaram yenn. mais bu fekkoon lu baax la lu mel ni nga am problème wala nangam po yenn problème mais góor jigéen laa. non Junior dañuy waxtaan entre nous. loolu lu bon la loolu mënoo ko. mën na am benn complicité si diggante. non loolu déedéet mais Junior yow man dinaa am sama jëkkër mu nekk góor jigéen mu di ma ko wax ma koy conseiller. mais waxoo ko pour mu génn pour yow. non am loolu foofu moom loolu mënul nekk. non parce que lu mu jonge mënuma xam ni yow nga takk ma ci farata yàlla ak sunna ma may jigéen macha allah jonga ma 4G aller retour am salaamaaleykum yendu leen ak jàmm bu guddee ma sangu ba set xeeñ neex def yu ma war a def lu jigéen di war a def ma nekk jonga ma nga woon na fi ñukk di wari góor ban conseil laa lay jox lu dul nga dem sa yoon non foofu conseil amu fa parce que lu bon la. kon looloo tax ñu ko doon nëbb seen jabar yi. mais buñ ko nëbb lu ñuy def. Junior yow dinaa xam ni yow sama jëkkër nga takk ma ci farata yàlla sunna ma nekk góor jigéen beneen góor ci kaddu yi ma dama koy woddu mu di la def loo xamante ni fa mu koy defee foofu yàlla da ko araamal nga wëlbatu ko naa ne man kay damay ful kan laa lay wax ba pare non Junior yow tamit nag loolu du débat de ful kan damay dégg kat ñu naan góor damay dégg ñu naan que jigéen parfois góor situation bu mu mënta nekk ak du góor jigéen xam nga déglul situation boo mën a nekk nga ñàkk muñal waxtaan la sa jabar aw ma nga
mënoon ba mënatoo tële bu dee man mun naa koo muñ ma toog te bañ a muñu gémmiñ di sàcc